salaamaaleykum Sénégal bon vidéo bi mënoon naa ñàkk sax parce que moment bi ñu toll nii tànn na leneen lu dul vidéo waaw. concernant waxi Barthélémy Dias jëmale ko si Ousmane Sonko bu nekk candidat jaralee tey la ay centaine de sénégalais ñu dee ba pare nga naan buñ dee seen yaay juraat yow ba fekkee ne Ousmane Sonko moo wax loolu Barthélémy Dias waxulaa dëgg. Ousmane Sonko mosoo wax loolu te démentir na ko génne nañ vidéo bi bu mu leer nañ xeex bi moo xeex wala boog xeex bi ñoo xeex c'est pour juste dindi injustice bi nekk Sénégal ba ka nekk man see gis sa bopp looloo tax Ousmane Sonko la xeex mais Ousmane Sonko xeexul ngir moom kese yow mii tey gii ba nekkee député ba maire Ousmane Sonko moo tax ndaxte campagne bi moo ko campagne dëgg la PS moo ma see ràññee fii moo ma see ràññee Dakar waaye technique bi Macky Sall la jëloon ba woon Ousmane Sonko campagne am vous ngeen tëb ba naaw kon sant leen Ousmane Sonko li nga def nii ne sortie bii moom man moom bettu laa am parce que bi nga ne tekk la yàgg dégguma laa xam ne la yaa ngi am na laa la waaj waaye nag ak traiteur moom chaque jour ak payam moom fi moo mujjee du neex dañu dem si kanam.